ku ñu tooñ te nga am njaboot balaa ngay daw ci kenn nga dem daw ci ci say ñoñ loolu daal mooy lu yenn maana xale bu jigéen boo xamante ne dañ jàpp ne que dafa fragile ñu koy violer pendant tout ce temps là ba mu jël décision porte plainte ne 4 fois xaw ma 5 fois lañ ko violer ay waajuram yëguñu mu porte plainte ay waajuram gisuñu ko mënuñu accéder ci moom non mais loolu Sénégal yëpp la jaaxal ni mu jaaxalee Sénégal la ñu jaaxal mais man je ne perds pas d'espoir que bés dina ñëw ay waajuram réclamer à voir leur fille au moins. pour simplifier mbir mi. dañu fekk ay béykat yoo xam ne la ëpp téeméeri at. ñu ngi béy ci suuf yaakaar loolu cote pour dundee ko. ñooñu yeewu fekk ay papiers yu ñu signé ne suuf soosu nga xam te ñoom ñoo ko doon béy. jël nañ ko jox ko kenn koo xamante ne moo leen ëppi alal moo leen ëppi doole. ay avocats yoo xamante ne bëgg nañu wax bind ordre des avocats ñu tere leen ñu wax ak benn soi-disant avocat boo xamante ne mën na topp ci plateau yi di mbéppe rek ñaar loolu Sénégalais yi constaté nañ ko. mais côté solo xam nga ne moom moo fi dàq solo. waaw c'est vrai que sañ non dàqu fee solo mais bokk na ci ñi mën a solo. waaw ci continuer non dàqu maa solo parce que maa ngi nii maa jant quand même leader da nga nag bokk na ci ñi mën a solo. non man leader politique laay wax. mais man leader politique laa. waaw man de loolu laa xamul woon. mais dafa am ñoo xamante ne même bu ñu solee tissu bu rafet tamit. du génn. non non mënul génn parce que président mën naa solo président mën naa solo président mën naa solo. ban président Macky Sall borom babal yi. mais am na caaj te gis nga bu solo ba taxaw. mënul yow gis nga ñu toll. loolu jamono daf ko weesu. kii bi politique bi du politique sectorielle maanaam nga ne lii la pour Gossas lii la pour Ngexoox lii la dina am politique yoo xamante ne boo ci biir nga koy def c'est vrai mais li ñu décliné mooy option que agriculture mooy doon le fer de lance de l'économie pour zone yi nga xamante ne potentiel agricole bi identifié nañ ko fa lu mu wax Gossas c'est très simple mooy ñun suñu politique agricole dafay reposer sur l'agriculture à travers les petites exploitations familiales benn encadrement producteurs yi ak seen organisation un peu plus tard sous forme de coopérative pour que ñoom chaîne intermédiaire bi nga xamante ne mooy tax béykat bu béyee di xaar ku ko jëndal mu am intermédiaire bu ñëw jënd ko dem jaayee ji ko yenn saa yi sax mu bàyyil ko ay bon béykat bi mën a gis boppam ci li nga xamante ne moom la charte gouvernance démocratique li mu fi indi ci ay conclusions doxal ko. mais man li ma gëm mooy bi Sénégal doonee Sénégal ba léegi on n'a jamais produit d'abord un travail bu amee une approche aussi inclusive et participative que les assises nationales te ñi ca doon liggéey waxuma la sax mais ki ko jiite rek doy na référence pour ñu gëm ne ko document bu ñu produire ainsi que conclusion commission nationale de réforme des institutions document de référence la waroon doon pour politique yi nit nag mën na ko signer fàllu fàtte leen dem uti son plan émergent loolu beneen affaire la mais je rappelle que président Sonko bu mu nekkee le secrétaire général du syndicat dafa dem assises nationales bokk na ci il a signé les assises nationales en tant que acteur may fàttali bi Farba Senghor à l'époque génnee di menacer ne ku fa dem on va vous envoyer des redressements fiscaux président Sonko moo génn ne ko administration fiscale kenn du leen utiliser noonu parce que une administration neutre et républicaine kon kooku bu nekkee ci formation bu jiitee formation politique bu approprier les assises nationales lu ça devient naturel mais ñu àndal da ngay jël avenir Sénégal bu ñu bokk ak le docteur Cheikh Tidiane Dièye qui était le rapporteur des assises nationales ci benn pàcc kooku du dem fenn foo xamante ne di allié wu ak ñoo xamante ne dañuy nekk en opposition avec les conclusions des assises nationales parce que kon day renier wu un travail d'envergure boo xamante ne def na ko te boo xoolee suñu programme lu bare ñu ngi ko tiré directement des assises nationales. mën nañ si ñëw tuuti mën nga ñu jox des actes. man mosul am lu ma méttee nii ci àdduna parce que. c'est désolant en fait. c'est pas que ça c'est plus profond que ça man Pape Sidi. doomu béykat la. bi ma amee maîtrise kese laa ñibbiwul dëkk ba pour béy parce que dama waroon toog Dakar préparer samay concours. sinon chaque année damay jàng ba école tëj ma dem ñibbi dëkk ba di béy ba keroog may góobee ma delluwaat Dakar. mes fournitures
ma scolarité lii kii loolu moo ko fay donc ñii loolu yëpp nga leen di privé c'est-à-dire ascenseur social amul mais mënuñu sax jël escalier social tu les condamnes à être des ouvriers éternels et leurs enfants ainsi de suite parce que duñu mën a sax dem école et ça tu sais qui le fait Babacar Ngom et il viendra ici un jour te dire oui man 120% laa commencé ak 60 000 mais boo commencé 120% ak 60 000 bay nekk milliardaire lillahi wa rasulihi 225 hectares doo renoncer à 75 hectares nga dese 150 hectares bon Dieu c'est 1 500 000 mètres carrés. C'est 1000 fois rien pour lui. Non mais franchement. On a le. ñun ci liñu bopp bi ñu jox suñu tool yi tey duñu ko jox ci ëllëg tey la ñu gën a bañ nag tey jii la ñu gën a bañ. gis nga paa bi laa lay wax ne fa la juddoo. suuf soosu la juddoo. ñu xëy na ko moom te moom bu ne woon ne am naa fi 5 hectares defal leen ma titre foncier duñ ko defal. mais moom sénégalais la. mais bien sûr mais bu keneen ñëwee am alal ne damaa bëgg def agrobusiness ñu defal ko ko. xam nga humanisme sax ak justice sociale dafa laajoon ñu ne Babacar d'accord ñun mën nañu def agrobusiness parce que soxla nañu réew mi di béyee lu ñuy dunde soxla nañ sénégalais yi moom jël suuf si mais nañu ne par exemple population yi nii nañu leen jox 35% 40% d'un projet bi nga xamante ni yéen di ngeen fiy mën a liggéey ñu fay leen seen ñàq wala bu ngeen liggéeyul au moins suuf si ngeen apporté borom projet bi dina garder les 75% yéen ngeen garder 25% loolu sax c'est juste mais ñii teguñu seen loxo dërëm. Pape Sidi rien du tout. léegi ñoom nan la ñuy def pour bay. mais justement parce que résister ànd fay échauffouré Babacar Ngom jël dem ay vigile ñuy fay. loolu la paa bi wax ne na dañu toog ba mu yàgg ñu indil ñu gendarme yi ñu fees àll. mais bi loolu weesoo sax dañu fa andi ay vigile teg fa ñu génn ay fetel waa tool yi génn ay jaase yu demee noonu moo tax bés bu ngeen fa déggee bakkan rot na fa benn wala ñaar responsable ñoo ca am président Macky Sall Babacar Ngom. président Ousmane Sonko. ci ñaari at yi ñu génn wala sax ci at bii ñu génn 2021 boo ci boolee jouru manifestation bu ñu doon jubilé parce que Lions yi dañoo gagné. lu mu changé ci pare-brise oto léegi mu mat 5 fois wala mu ëpp ko. waaw caillassé nañ ba. non même le jour de sa victoire même on a caillassé sa voiture à Ziguinchor attaque bu métti avec des gens yoo xamante ne ils sont arrivés avec des voitures. avec tout le dispositif bu tax yow booy sànni ci oto yi sax doo leen dal doo leen mën a laal des centaines de nervis yoo xamante ne Doudou Ka la ñu wax ne ay nitam lañ ci jour bi nga xamante ne ci la gagné élection yi. donc attaques yi bari nañ mais bii nii li ci tax mu pernicieuse dafa am des actes préparatoires. c'est-à-dire. mooy commencer par corser. La sanction sur le viol. criminaliser ko ba mu wóor la ne yow boo tëjee koo ci tëjee te tëj bi dina diis. te le débat autour du viol et la nécessité de protéger les femmes loolu dañ ci d'accord ne que jigéen ñi dañ leen war a aar ci loolu. bu baax a baax défendre leen mais en même temps ni ñuy jiiñee nit viol warta yomb parce que crime la. buñ ko criminaliser il faut être très prudent. sur le plan de la peine. mais dañ ci war a prudent aussi ànd ci rigueur bu mat sëkk avant ñu ci dee tëj nit ci honneur bi nga xamante ne moom lay entaché ci kuñ ko jiiñ parce que ku ñu jiiñ ne da nga siifaate ba ñu tëj la ci mais sa honorabilité am na foo xamante ne mënatu faa egg. c'est en train de répondre interpellation boo xamante ne moo ko njëkk a suli. Oui. Conclure na déjà que ànd nañu ak Abdoulaye Wade. Non du tout. Où est-ce que c'est dit? Non j'ai jamais dit. xam nga Abdoulaye am na loo xamante ne noo ko c'est pas dit. noo ko bañ. nga nangul ko ñaar ba ñett. ñun suñu politique yëpp waxuma la opposition pouvoir sax suñu politique yëpp. 4 ans lañ ci def. Abdoulaye Wade a fait 26 ans d'opposition. loolu mënuñu ko weddi. pouvoir boo xamante ne moom la ñuy convoité di ko laaj sénégalais yi Abdoulaye Wade def na ci 12 ans. dëgg la. Sonko 43 ans la am 2019 lay am 44 ans Abdoulaye Wade war na am presque 90 ans kon ma gën ko 46 ans presque le double de son âge. na mu tuuti gis nga bu mu demee daaw seeti Abdoulaye Wade xam na la ko wax entre autres conseils moytul ndax fu ñu nekk nii sax attañ nañ la posañ kon
sur le plan de l'expérience, sur le plan de l'expérience, sur le plan de l'âge, bari na loo xamante ne Sonko am na pour jàngee ko ci Ablaye léegi nag quand il s'agit de question d'alliance loolu beneen niveau la boo xamante ne le seul fait que mu ne damay seet Ablaye mënul tax nit ñi conclure que alliance Charles Faye avant ngay Papis Diaw voilà c'est pour ça que je dis que mënu leen danser plus vite que la musique. Notre leader a demandé à ce que le procès soit tenu ou qu'on enlève cette mesure ridicule de contrôle judiciaire. Parce qu'on ne peut pas... La demande a été rejetée par l'un. Non, elle a été rejetée par le procureur, oui. Mais le juge d'instruction n'a pas encore... Le procureur s'est opposé, mais il n'y a pas encore une décision du juge d'instruction qui n'est pas tenu de suivre le procureur, à ce que je sache. Toujours est-il que les avocats attendent... Peut-être que ça va évoluer après, c'est l'audition au fond. Les avocats attendent la décision. Mais vous savez, ce contrôle judiciaire-là, il faut que les Sénégalais comprennent c'est quoi le contrôle judiciaire. Le contrôle judiciaire est une mesure de contrôle faite contre un prévenu ou contre un accusé pour lui empêcher de se soustraire à la justice en fuyant par exemple le pays. Aucun Sénégalais ne peut s'imaginer que le président Ousmane Sonko soit dans le projet de sortir de ce pays-là pour échapper à ce procès qu'il appelle de tous ses voeux. Donc lui mettre en contrôle judiciaire pour lui demander de venir signer pour vérifier qu'il est toujours présent dans le pays, qu'il n'a pas fui, c'est absolument ridicule et cela rend déjà compte d'une certaine justice qu'on avait à l'époque du contrôle. Que des fonctionnaires, au mois d'octobre 2023, Inch'Allah, j'aurais fait 15 ans dans l'administration fiscale. Biram Soleil, pareil, parce que c'est mon promotionnaire là. Pour citer que ces deux-là, avec présent, sont comme 15 ans dans l'administration. Donc, administration publique, si vous avez administration des impôts et domaines, qui est une administration d'élite, kenn mënul wax xamone réew mi di doxé wala bok ku ñu ko reprocher yow xawma ñi nga xamantene mo suñu liggéey dans l'administration lu dul dans le privé lañ mo sa nek ñooñu lan nga leen di wax en fait en réalité à un moment donné les gens bu ñu waxoon sax duñu déglu loolu ça participe de l'entreprise de diabolisation boo xam ne amul kenn koo xamante ne mos nga fi wone lu ëpp lu ñu fi wone parce que bu fekkoon ne toog kese ci ay postes successifs doy na ci pour xam ni réew mi di doxee mais mu doy pour nga yor ko bu ñu la ko dénkee yorin gu rafet mais bu boobaa kon catastrophe bu ñu dund nii en 2023 duñ ko dund. kon dañuy xam ne lu ko dal nii xeexal Sénégal moo tax mu dal ko te Sénégal yëpp dañ ci gis seen bopp bu ci mujjee mooy depuis jour boobu la ñu gën a sentir ne que président Ousmane Sonko pour mu génn dafa gën a jafe man ci bu muy dem jaale ji yenn famille yi am na foo xamante ne dama fa dem mais j'étais gêné parce que ci tàng gi lañ dem pour jaale mais ñu ñuy accueillir comme ñoo xamante ne c'est des héros. ñoo xamante ne dañu def jàlloore gu tax nit ñi fàtte ne sax ay nit gaañu nañ fi di ko tàccul di ko filmer di ko photo kooku ku image am yàqu duñ ko accueillir noonu. Est-ce que c'est ce n'est pas l'image d'un résistant qui a été au front dans ce combat contre le pouvoir moom moo ko loolu moo ko may loolu. Oui, parce que on a vu qu'il a fait beaucoup de conférences de presse qu'il s'est battu contre le pouvoir parce que pouvoir bi dañoo gis ne pour liquider des adversaires politiques dañ leen ko doon yombalal toujours mais bii il a résisté. Non dafa wax lu leer moom dafa wax ne déjà man j'invoque damay taxaw ci sama droit bi nga xamante ne charte réew mi constitution moo ma ko jox mooy bu ñu la tegee nooteel am nga droit résister. Donc ci nu mu ko waxee ci tubaab mooy j'invoque mon droit constitutionnel et personnel à la résistance. bu mu war ko ne lu muy def nii moom la engagé ku ci gis boppam nag gis intérêt Sénégal engagé wu ci ngeen bokk xeex bi di ko xeex pour le Sénégal bi ci tegu mooy dafa ne Macky Sall yàgg nga bëgg a liquider ay nit ñu yombalal la ko mais man de boo ma bëggee liquider ci tuuma gu ñàkk fayda gi di nga taxal sa loxo deret te mënoon na gën a sori nii parce que président Ousmane Sonko ji koo xamante ne da ngay ñëw rek def ko benn voyage ci loo xamante ne du dëgg du yoon nga faagaagal ko ci loolu c'est pas quelqu'un qui se laisse faire te bu nekkoon na ñun tàmmalooñ nañu régime bi faciliter capitulation boo xamante ne bu ñu sëqatee rek ñu lem suñu génn kon projet bi duñ ko porter ba fii mais c'est que bu ñu koy porter dañ ko yàgg wax boobu xëy na discours bi génnagul boobu Pastef fi nga nekk liir ñi doon ñëw yépp
ni comité de pilotage doon tuuti yëpp dañu leen doon wax ne ci lu ñu nekk nii li ci gën a tuuti mooy ñàkk sa liggéey ndax ay nit ñi jaar ci yoon wi ñu jaar nii yëpp am nañu soo xamante ne seen bakkan fekkeewu ko te bare nañ ci bare nañ loolu histoire Sénégal daf ñu koy enseigner histoire sax yeneen askan yi daf ñu koy jàngal je crois que nag loolu lañ xam ci moom te xam koo xamante ne dafa dëggu neex a xeexle neex a xeexandool parce que dafa du ragal du arrière ci dëggam je crois que loolu aussi day dalal xel ñi nga xamante ne say àndandoo lañ ci li nga nekk. yéen ñëpp gis ngeen ni Diomaye jikko yu baax yi ngore bi jub bi mu ngi ko jëlee ci ni ñu ko yaree ci famille bi muy papam muy yaayam muy nijaayam muy kër gu mag parce que ci kër gu mag la yaroo gu yaatu gu am lu ëpp juróom fukki bant ku yaroo nag ci kër gu mag da ngay yaatu ku yaroo ci kër gu mag dafa am loo xam ni sa gàcc du la ko may ku yaroo ci kër gu mag surtout nag sa yaay ay doom yu góor kese la yor loolu moo waral ni Diomaye nekk nit ku suufe ndax ci ndawam dafa boole jàng ak liggéeyal yaayam rootina togg na def na lu bare loolu nag day indi mbégti ci ndey te ñun ñi xam nañu ni ci askan boo munti doon ci Sénégal ku bégal sa yaay sa ëllëg dana rafet beneen bi moo di jàng na école bu muy jàng bokk na ci ñi dàq jàng ci classe am parce que daawul gën mag juróom yi jàngee na fi mu juddoo Njagañaaw jàngee na Mbuur bu mu amee baccalauréat amul mention naqadi woon na ko trop ndax note yi mayoon na ko meroon na sax wante mu dem faculté de droit te mu def ñeenti at redoublé wul am maîtrise am en droit loolu xam ngeen ci université Dakar yombul beneen bi mu def concours ENAM boobu jamono ENAM la ñuy wax école nationale d'administration et de magistrature mu admis ci administration ak ci magistrature moom administration moo ko gënaloon mu bañ a defi test magistrature ngir bañ a xañ kenn ku mun jàng place am mu def ENAM impôt et domaine mu jàll mu nekk inspecteur des impôts et domaines bokk bon ci administration bi gën a kawe ci Sénégal foofu la tasee ak président Birame Souleye ak président Ousmane Sonko boobu jamono président Ousmane Sonko mooy président syndicat bi boobu jamono ñu ngi xalaat déjà ci nan la ñuy soppee réew mi ci la ñu taxawal Pastef bokkul ci ñi ko taxawal mais bu mu taxawee rek la ko président Ousmane Sonko woo parce que gis na njubam farloom bëggam réew mi ak tamit xel bu rafet xel bu ñaw bi mu am mu woo ko ci la ko dénk jiite cadre yi ci la ko dénk aussi jiite diaspora bi ci la jógee mu nekk secrétaire général bu Pastef leneen lépp gis nañu ko ndax jaar-jaaru Diomaye dafa xaw a niru ak jaar-jaaru président Obama ndax dafa bare lu ñuy wax yow ku bëgg jiite nguur da nga war a nekk déjà ministre wala nekk premier ministre wante président Obama jaarul bu ñu ko falee Sénat matul at ñu fal ko président de la République loolu Diomaye am dana ko may parce que amul dara lu ko tënk ci diggante moom ak ñi nekk ci état beeg gouvernement beeg administration bi mu mun a soppi indi coppite yépp yi ñu soxla te loolu mooy yeewi réew mi beneen bi moo di dañuy dellu si suñu xel suñu nekkee jullit mbaa chrétien ndax am na lu fi amoon xam ngeen ni Firawna bu mu yégee ni que yenent dana judd boo xam ne dana dindi bu mu jaam yépp lan la def ngir mu bañ a am mu yónni ay soldaaram fu am xale bu góor bu judd ñu rey ko wante mën-mënu yàlla lan la indi ci biiru keppaaru Firawna foofu la Muusa juddoo chrétien di ko wax Moïse yàlla kenn mënul xiccoog moom président Macky Sall it lu mel noonu la xalaatoon ndax bu président Sonko ne projet am
président Macky Sall dafa ni danaa rey projet bi ngir ma rey projet bi moo di naa tëj président Ousmane Sonko naa tëj lu ma mun ci mën nitu Ousmane Sonko te naa tas parti Pastef ci loolu la dugal ñu bare ci kaso te tey war nañu leen ci génnee looloo war a tax ñu gaaw a voté ngir ñu génn mu tëj Jomaay te teguñu ko dara lu taxaw mu tëj ko wante li ñuy wax yàlla musul bañ a ñëw yàlla day ñëw toujours mais dañuy wax nag wolof day wax yàlla ñëw na conseil constitutionnel ak li ñu ko def pression mu jël décision 20 candidats définitifs ci biir ki ñu musul xalaat ki Macky Sall pharaon musul xalaat mu ngi ci muy Diomaye président Ousmane Sonko am ku wóor ku mu mun jox teg projet bi ci loxoom ngir mu sottil ko moo tax yàlla kenn du xeex ak moom Macky Sall Firawna daanu na te le 25 février incha allah moom ak ñi mu bëgg ngemb yépp dinañu daanu dès le premier tour jërë ngeen jëf. bourse de sécurité familiale bi c'est une bonne idée déjà lu baax la parce que man dafa am loo xamante ne dama ko vivre personnellement en témoin quoi mu wóor ma ne am na ñoo xamante ne seen bourse bu ñëwee am na luñ ci fajee seen soxla donte nag da ngay xam ne 25 000 passé na 35 000 léegi sax lu ñu lay jox ñetti weer yu ne doyul pour defar doomu aadama boo xamante ne dafa njaboote war leen a faj war leen a jox ñu dund war leen a jox ñuy lekk ak i naan war leen a yóbbu école di leen fayal ak leneen war leen a solal moo tax montant bi nu mu toll rek xanaa war nañ ko sax war na xeeb nañu ko te am na ailleurs fu mu am fi genre li ñuy waxee woowe noonu filets sociaux yi maanaam ñi nga xamante ne jàpp nañ ne dañoo ndool lool ba boo leen dimbaluwul ak bourse yi toll noonu bu mën nañ toog ñetti weer yoo xamante ne du ñu dajale ci seen loxo lu mat juróom-ñaari junni kon ay nit lañ ñoo xamante ne war nañu ànd ak ñoom yërmande ànd ak ñoom jàppalante moo tax bourse yi lu ñuy rafetlu la bu amee loo xamante ne nag ci bourse yi war nañ koo xoolaat ñaar la li ci njëkk mooy ñu ngi koy jox ñi ñu ne ñoom lañ koy jox mooy ñi ndool lool te dañu gis ne tamit ñi ngi koy jox ñu ngi gën a bari loolu dafay wane ne ñi ndool ñu ngi gën a bari kon objectif bu njëkk bi mooy naka la ñuy def ba wàññi ndool ba ñiy soxla sax ñu leen jàppale xeetu jàppale googu loolu mën a deltu gannaaw te am na ci ñoo xamante ne nekk ay béykat ñi ma xam boo leen boolee woon defaral leen coopérative gasal leen forage ñoo génnee ci seen tool yi lu mat million parce que bu nawet jeexee li jële mois de octobre ba mois de juillet daanaka liggéeyatuñu liggéeyu village lu dul ne dañoo dem bitim Dakar teeru ga je crois que loolu benn solution la pour wàññi ndóol bi beneen bi mooy bourse yi niñ ko gérer comme niñ ko xamee ci régime bi fi jóge rek scandale yi foog naa ne moom jartali bari nañu fi am na ñoo xamante ne nit ñi xam nañu ko ñi intéressé aux bourses yëpp xam nañu ne am na ñi ciy jot te bokk ñi ci ñu jàppee ay ndóol yu war a jot ci bourse yooyu. le directeur de la DER dégg naa ko à 2 reprises ñu invité ko saa yu ñu ko collé fenn mu ne la yow da nga bëggoon financement amuloo ko jox naa telle personne financement man j'ai vu un jeune te du moom kese une jeune fille laay wax sax qui est étudiante bu ñu jege see campagne électorale on lui a donné 500 000 en prêt DER fan la koy amatul bourse sax pour te dire mu ngi en chômage fan la koy rembourser bu dee loolu bu lay DER di servir il est normal que ñu nekk devant un taux. il faut ñu wax ñu taux de remboursement yi DER. mais 75%. soit 75%. moom demoon na fa. si c'est ça c'est bien si c'est ça moom c'est. ils ont annoncé. être à 70% ou 75%. parce que ñii nii lu ñu wax rek
tant que tu n'as pas la possibilité de faire le contrôle adéquat buy tax nga certifier chiffres yooyu bu yóbboo nga bu ci door sa doom parce qu'ils sont habitués à la désinformation. Ils ont parlé aux leaders et le leader a dit je vais descendre leur parler. Ils lui ont dit vous avez 5 minutes. Pourquoi déjà cet ultimatum autoritaire quand on est dans une situation de maintien de l'ordre où la force n'est pas la chose qui soit privilégiée dans le rapport qu'on veut instaurer avec le vis-à-vis. C'est au moment même où le président Ousmane descendait pour parler aux militants qu'ils ont lancé la première lacrymogène. Ça signifie quoi? Ça signifie que la provocation vient de l'autre côté. Et ce qu'il y a à déplorer justement, c'est que par ce zèle de quelques agents, soit sur le terrain de maintien de l'ordre ou dans les situations de garde à vue dans les commissariats ou les gendarmeries, qu'on en arrive à écorner un tout petit peu l'image d'une corporation qui fait souvent même à contre-cœur son travail. On peut comprendre que quand vous êtes sous des règles d'engagement, policiers, gendarmes, militaires, qu'on soit amené à aller sur un théâtre d'opération pour une cause que vous n'épousez pas du tout. Et moi, le simple fait en tant que patriote de voir des Sénégalais dressés contre d'autres Sénégalais à se jeter qui du gaz lacrymogène, d'autres des pierres, m'écoeure fondamentalement, surtout lorsque la cause fondamentale est le fait de personnes qui dirigent et qui ne prennent pas la pleine mesure et la pleine responsabilité de la situation. Boo jëlee 2 250 000 mètres carrés jox ko kenn nit benn Sénégalais boo xamante ne macha allah am na alal ba pare boo évaluer le mètre carré à 1000 francs kese te dans la zone ëpp na ko day mel ni état dafa jël sédiment jox ko 2 milliards 250 millions. démb dégg naa ci benn émission télé ñuy wax ne mu ngi fay gas ñaari forage de 254 mètres cubes forage bu ci nekk 150 millions la ci investir mais 2 milliards 225 millions yooyu nga xamante ne moom lañ ko subventionné bu fekkee da nga évaluer le mètre carré à 1000 francs 15 forages là. Parce que la seule différence bu am entre aujourd'hui Babacar Ngom et les populations de Ndingler mooy am na moyen yu mu gasee benn forage pour am ndox ñii di xaar yàlla taw pour am ndox la responsabilité yu kan la pourquoi état mën a jël 2 milliards 250 millions bu fekkee ne évalué nga le mètre carré dans la zone à 1000 francs jox ko à une entreprise te mënul jël les 2 milliards 250 millions investir ko benn forage pour que béykat yooyu nga xamante ne dañuy xaar nawet ñu mën a béy hors nawet parce que kuy xaar nawet dafa am looy xaaree nawet béykat yi lan la ñuy xaaree nawet ndox parce que mënuñ tawal seen bopp mënuñu bënal seen bopp forage kon état responsabilité am c'est pas de déshabiller des pauvres paysans pour habiller des riches qui veulent se lancer dans l'agrobusiness. te li ci nar a jeexal li ci nar a génnee yëpp ak fi ñu ciy mujjee yëpp dara jaaduwu ci segem nag ñoom mënuñu jël le minimum de garantie légale pour topp yoon lu mu wax ci booy sumi maalanu kiiraanu député bu ñu commencé salfaañi ak yelleefu député bi nga xamante ne moom la ñuy waaj sumi malaanu kiiraanam bu ko neexee mu bañ a participer ci cirque boobu mais ça ne leur empêche pas ça ne les empêche pas de faire de continuer la procédure. Parce que day continuer te bu continuer ba ñu daal di lever immunité am boobu moom il sera contraint bien sûr daal di wuy ci. On verra d'ici là lan moo nar a xew incha allah. kon lever bi taxul même buñ ko lever te jaarale wuñ ko ci yoon warul nawul wuy ci. loolu appréciation président Ousmane Sonko la foog naa ne egg guñ ci mais bu fekkee ne dem nañ ba ca cappaandaw ga mu jàpp ne ci lu mu doxee nii considéré wala immunité parlementaire am lañ lever normalement naturellement du dem mais bu fekkee ne nag moom nekk na en phase ak procédure bu aboutir à la levée de son immunité parlementaire xëy na dina cohérent ak li mu wax. Sénégal yi ci seen bopp xam nañu ku ñu war a jël teg ko ci seen kanam réew fal ko mu nekk président de la dafa am ay critères yu ñu xaar ci moom. brillant inspecteur des impôts et domaines. je dis pas qu'il n'est pas brillant. ña ko jiite sax nee nañu
amul caaxaan ci liggéey. il est rigoureux, il a de l'éthique. sénégalais yu bari intellectuel bi. fukki sénégalais yoo jël. intellectuel bi. minimum juróomi nee nañ dinañ ko votel nga naan chef de cabinet. oui ma rek non c'est que le pays quand même bu ñu yàpp nag. may mun a moytul Bassirou defal chef de cabinet. non mais man quand même il faut qu'on se dise la vérité. Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal. waaw il faut réfléchir du ma yàlla du ma yenent bi. du question ñàkk koo yéene. mais dama yéene Sénégal un chef d'état bi nuroo ak askanu Sénégal ak Sénégal. lan mooy chef d'état bu oui quand même qui répond à tous les critères. ban critère Ousmane Sonko tey mënuma taxaw wax ne il n'est pas présidentiable jamais au plus grand jamais su ma ko waxee ça veut dire que je suis en train de raconter des histoires malgré ànduma ci moom ci wàllu politique il n'est pas mon candidat. Karim Meïssa Wade il est présidentiable. Karim moom daa pare. il est présidentiable. Karim moom daa pare mu sa yëkkati kàddu ne Karim Wade n'est pas présidentiable je ne le ferai pas malgré il n'est pas mon candidat même suñu ubbee liste yi mu nekk candidat il n'est pas mon candidat mais le problème en est que yéene naa Sénégal koo xam ne buy taxaw di défendre les intérêts de ce pays dem ci tubaab yi comme que nous sommes un pays on attend du pétrole et du gaz qui va bien se développer fi ko Macky Sall bàyyi. terre bi BRT bi yëpp dañ ko war a yokk ak yeneen ak yeneen. quand même je vois un président jantal lig pour yow président amuñu fu ñu béy maanaam bu tawee nii tey ñi jël seen tool yi noonu dañuy xëy toog te kenn du leen jox lu ñu dund te lu ñu doon dundee ñu ngi ko doon jëlee ci suuf soos gis nga mbir mi. dafa tragédie la parce que na nit ñi fàttali ko ne saa yoo xëyee lekk am na ko xëy amul lu mu lekk. boo añee am na koo xamante ne amul lu mu añee. boo reeree am na ñoo xamante ne amul lu mu reere ci biir àdduna chaque jour lu tolloon ni ñaar fukki junni juróomi nit gaañu ci loo xamante ne xiif moo leen ko yóbbee maanaam xiif moo leen ko yóbbee. loolu dañ koy fàtte parce que bu xëyee ndekki rek foog nañ ñëpp ndekki nañ am na ñoom bu ñu xëyee du ñu am lu ñu ndekki. ce qui s'est passé ci Ndingler dafa doy waar parce que ci historique rek. dañoo ñëw. Babacar Ngom moom Sedima. alhamdulilah sant yàlla pour moom ak ñëpp ñi nga xamante ni yàlla wërsëgal na leen ñu am daraja ak alal gu toll ni bu mu am. moom Babacar Ngom bu Sedima. bu Sedima. lu ñu koy ñaanal mooy yàlla yokk dooleem gën ko amal gën ko may alal boo xamante ne mu ngi ciy jëriñ Sénégal loolu yéene nañ ko mais du ñu mos a nangu mukk noppee alalam boobu di fulu ci. toroxtaange baadoolo ak fu mu mënti nag rawatina ak ci tundum Ndiaganiao parce que moom dafa am un projet agricole maanaam dañuy jël suufu béykat jox ko beneen béykat bu gën a am ay moyens dafa am projet agricole am dem fu ñuy wax Sindia ak Ndiaganiao dañoo taxaloo bu mu demee présenté ko commune Sindia jox ko 300 hectares ci 300 hectares yi mu am 75 hectares à 80 yoo xamante ne béykatu Ndiaganiao ñoo ko moom bi ko waa Sindia doon def xamoon nañu nu ngi dugg ci biir tundum Ndiaganiao nee nañ yaay benn mag moo leen wax ne fii la Sindia ak Ndiaganiao yem mais xamoon nañ ne dugg nañ ci ay tool waa Ndiaganiao Babacar Ngom ci boppam ànd ak maire Sindia ànd ak Khadim Samb ñu dem seeti waa Ndingler mu ne ko dañ ma fi jox suuf ci fi ngeen débee te dama bëgg ñu bokk liggéey naa leen andil rang naa leen andil courant parce que foofu sax li nga doon wax amuñu courant naa leen gasal ay teen ak yu demee noonu moom Babacar dem na seeti waa Ndingler donc xamoon na ne mu ngi ci suufu jàmbur ñooñu ne ko ñun suñu suuf sii lañ yaakaar joxewuñ ko mayewuñ ko ablewuñ ko parce que buñ ko joxee torox duñ dund mu daal di yëkkati 2 millions bëgg leen a jox ñu leen bi nga soxlawulee suñu suuf ñëwuloo fi jox ñu 2 millions fi nga jógee di ñëw ba fii ñaata nit nga romb waroon leen mën a jox 2 millions joxoo leen 2 millions kon boo ñu dee jox 2 millions nekkul ne dañ ñoo bëgg suñu suuf nga bëgg sa 2 millions yooyu jël ko nga yóbbuwaat ko di nga am ñi nga ko jox boo demee rond point Colobane ñu fay sarax mais bu fi ñëwatee di ñu wax waxu suuf xam nga ñooñu am nañ dignité te lu ñu bëgg leer na mu bàyyi leen foofu jël délibération dem impôt domaine ne dama bëgg suufu domaine national bi nga xamante ne béykatu Ndiaganiao ñoo ko moom boole ci li ma Sindia di jox te kenn bañu ko xëy na dama bëgg ñu defal ma ci
titre foncier mais pour mu am titre foncier il faut que Macky Sall président de la République signe décret d'immatriculation mooy comme li xew ci littoral bi. dafa am suuf soo xamante ne pour nga jox ko nit foog nga déclasser ko ñu defal ko décret d'immatriculation le 23 avril 2015. maanaam moom am na kayit guy firndeel ne moom suuf soosu. exactement maanaam jëlee nañ ko ci suufu domaine national bi nga xamante ne nation bi yëpp a ko bokk mais ay béykat ñoo ko occupé woon jox ko moom cote titre foncier bu mu ñëwaatee ñemewul wax béykat yi génn leen ñu nekk fa di béy mu béy fii toolam fa mu yem li ci desoon ñii di béy pendant 3 ans ñooñu jàpp nañ ne am na suuf mais bëggoon na jël seen suuf bañ nañu kon bàyyil nañu leen seen suuf ndekete mu ngi def procédure am ba am titre foncier ba daaw bi béykat yi góob béyee bay waaj a góob ñu ne leen doo leen fa dugg di góob. ci seen tool yi. ci seen tool yi ñu ne ko nag ñii ñun ñoo ko béy suñu. mais Bassirou li nga may expliquer nii dafa. c'est surréaliste ànd ceeg cynisme boo xamante ne kenn mënu ko nette. te Babacar Ngom bu Sedima moo def loolu ñu jël béykat yi ci période de récolte yóbbu leen Mbour ci gendarmerie fanaan loolu leen fa 3 jours. et bàyyiwaat leen ñu demaat ba faaf ñu d'accord ne li ñu fa béyoon mën nañ ko góob yóbbu coow li ne kur mu commencé gas ay tranchées yi boo ca duggee bu ci nekk li ko teree mu mat 2 mètres tuuti la. maanaam ay pax yu. ay pax daanaka li nga xamante ne moo fa la waa dëkk bi doon duggee seen tool yi foofu la gas ba mu xóot ba yow boo fa duggee boo moytul dootoo gisati ci biti. pour tere leen ñu egg seen tool yi. ñun ci suñu bopp xam nga balaa ngay naam ne fa. bu ñu bëggee président Ousmane Sonko te moom mooy suñu candidat mooy suñu plan A ba Z mooy suñu plan alpha ba plan oméga c'est-à-dire bu ñu bëggee kooku ne fa présenter candidature am il faut qu'on puisse le défendre ci étape yi nga xamante ne ñoo jiitu loolu yu ñu koy utal faagaagal parce que bu ñu seetaanee bu ñu faagaagal ko naka lañ koy présenter du mën a nekk beneen bi mooy li xew ci te loolu mu ngi jaar ci justice bi nga xamante ne moom la ñu nekk tamit di dénoncer c'est-à-dire man c'est extraordinaire fu ñu toll ci niveau bi Sénégal c'est-à-dire on est en face d'un homme boo xamante ne dafa ragal a jàmmarloog ñi nga xamante ne moom ñi ngi wax ne moo leen ëpp doole c'est-à-dire cette lâcheté mosul am dans l'histoire politique du Sénégal où quelqu'un décide de ne pas aller compétir avec c'est comme si ku bëgg a nekk roi des arènes te bëggul compétir ak ñi nga xamante ne ñoo yore couronne bi c'est-à-dire il faut que le jeu démocratique reste ce qu'il a toujours été Abdoulaye Wade nekk na fi tëjoon Idrissa Seck avant 2007 avant 2007 di jot libéré na ko ba Idrissa Seck compétir Abdoulaye Wade fii la nekkoon mënoon na toppee Macky Sall à l'époque bu mu ko daqee Assemblée nationale mënoon na ko traquer jiiñ ko lu ne tëj ko def ko bàyyi mu compétir mais pourquoi à chaque fois que quelqu'un atteint un niveau boo xamante ne il représente une menace électorale maanaam de conquête du pouvoir par les voies démocratiques mu nekk une cible boo xamante ne lu ne war nañ ko teg ci ndodam man vous pensez que c'est normal que kenn nit dans ses moindres déplacements est poursuivi par la police gazé systématiquement ses militants arrêtés ba ñu toll ci Sénégal ci jamono joo xamante ne un parti politique qui fait des actes d'éducation citoyenne dans les missions des partis politiques dañu ne les partis politiques dañu war di éduquer di former un parti politique qui fait ses flyers qui déroule une opération qu'on appelle wër ndomb qui va aller voir les primo-votants yi nga xamante ne ñu bari ci ñoom amuñu carte d'identité nekkuñ ci liste électorale yi di waxtaan ak ñoom pour ñu comprendre la sacralité du droit de vote. nun ci duñu bopp dangay wax affaire dundal cuuc man dumbalu moom cuuc de ay nit ay dundal suñ tool yooyu moo yor dëkk bi tey moo yor dëkk boobu ëllëg duñ ko jox tey duñ ko jox ëllëg. D'abord par rapport au président Sonko lu ñu ko radier c'est pas le devoir de réserve. moom dañ ko radier pour manquement à la discrétion professionnelle. te discrétion professionnelle boobu mooy moom entre autres wax na ne Macky Sall amul benn vision parce que ci rapport bi ko yóbbu au niveau du conseil de discipline. affaire yooyu lañ ci def jël émission boo xamante ne mu nga fa woon Mame Boye Diao nga fa woon ñu ne ko yow pas li Mame Boye Diao wax parce que loolu neex na leen. mais yow lii nga fa doon wax et cetera et cetera. maintenant boo demee ci loi portant transparence dans la gestion des finances publiques dañu la ne fonctionnaire bi nga xamante ne dafa gis des manquements dans la gestion des finances publiques te waxewu ko mën nañu engager sa responsabilité
kon devoir de réserve signifiewul la couverture des forfaits au sein de l'administration. nekkul na yow da nga war a gis loo xamante ne day andi loraange ci askan wi ay nit di ko def yow nga ne da ngay noppi parce que da nga am devoir de réserve wala devoir de réserve mooy lan man ñëw naa Walfadjri def naa vérification gis naa seen compte bancaire mu am 1 milliard 5 milliards 10 milliards man awma droit génn ne hee ci émission bi may vérifier Walfadjri xool naa seen compte bancaire mais am nañu 10 milliards wala am nañu boru 5 milliards wala kii wala Issa mu ngi am salaire au temps parce que boo demee dans une administration ku ñëw fii def vérification de comptabilité xam na seen salaire yëpp brut au mois et à l'année est-ce que am naa droit ëllëg dem seet wax publiquement wax Issa sa salaire temps la wala ma wax ko mbokkam wala ma wax ko keneen non loolu mooy discrétion pour ak réserve yi ñu lay wax mais pas nga nekk ak nit biir administration muy luubal di sàcc di def nekk su dul noonu nga ne non discrétion professionnelle loolu couverture sàcc la te justement la loi portant transparence dans la gestion des finances publiques nous interdit ça institutions yi ils sont respectables quand elles sont respectables quand elles respectent la loi bu nit incarné institution à un moment T wàcc yoon peuple bi ak kii moo xamante ne moo yore doole moom moo koy bañal boppam te loolu lañ nekk di gis nii gis nga Pastef parce que ci histoire yi lépp ay fait la man je veux bien que ñu ne ma violence su Pastef lii moo ko waral récemment xam naa ne gis ngeen lettre bi nga xamante ne ñu ñoo ko bind parce que mënuñu travestir l'histoire. La violence a plusieurs formes. Mais je suis tellement d'accord ak yow que la violence a plusieurs formes que je vais vous citer plusieurs formes de violence yoo xamante ne ñun ñoo ko dund te di ko dund depuis 2016 nit ki nga xamante ne dafa ne Assemblée nationale dafa am bor nga fekk ko ci administration boo xamante ne il était un exemple parfait de fonctionnaire 15 ans amul lenn lu ñu ko reproché biñ koy radier il avait en charge la rédaction du code de déontologie de l'administration fiscale moom Ousmane Sonko biñ ko radier ba tey amuñu code de déontologie parce que boobu la travaux yi taxaw loolu de violence pourtant ñoom Assemblée nationale dette boobu c'est le document le DPEP le document de programmation budgétaire pluriannuel 2016-2018 moo doon wax ne Assemblée nationale dafa yoreel bor État du Sénégal mu nekkoon ci site ministère de l'intérieur nit dem wax loolu nga xamante ne japonais sax mën na cliquer gis ko nga ne ko da nga jalgati secret professionnel rajo ko loolu de violence dem suñu siège bii Yoff fekk fa ay xale ñu jàpp seen njàmbur tëju nga dajji bunt bi dàq leen ak ay jaasa loolu de violence. En retour yéen loo leen di répondre loo leen di faral di répondre à ces formes de violence là dont vous soulignez. Non il faut que ma pare nit di koo xamante ne non Astou c'est le moment parce que yow yaa ne violence dafa bari forme ma lay jox les formes de violence dont nous souffrons dont le président Sonko souffre man tey buñ la convoqué justice yaakaar nga ne yaa ëpp Ousmane Sonko ak yelleef ci biir réew mi ba yow boo xëy nga dugg sa oto ndànk dem tribunal moom 4 heures du matin la ñuy ñëw barricade këram teg fa ay char teg fa ay dragon teg fa ay meute de policier keroog yéen a gis bu mu doon génn di jouer ak balam policier bi di ko téye kañ la nekk en résidence surveillée kañ la ko juge teg daan goo xamante ne dafa limité ay déplacement ba yematuñu ci barricade këram waaye buy génn sax policier koy topp di ko téye loolu de violence président Sonko dafa am njaboot am ay xale yu tuut tànk ngay jël dispositif boobu di ko teg ci buntu këram tout le temps ci lu teguwul fenn un Sénégalais qui est convoqué en justice loi ci moment boobu daf ko may mu dem may ko mu bañ a dem loo fay xëy 4 heures du matin di fa violence c'est-à-dire bu mu ko doon lim du jeex